fii am na lu ñuy tudde escale سلاما يا daan nga رسول ñëw الله. ba ci benn réew wàcc fa dal fa fii addi yu ñëw nag أو ما تذكرني يا yàgg na fee ñëw loolu moo tax mu ne góor gi fàttalikuwuloo man may kan ظالم بن عدي góor gi ne ko maa la xam zalim العدي بن ظالم mu ne ko déedéet tuma zalim waaye zalim لم ay sama أرك baay منذ سنين ndax ñoom ñaar قلما نرو نمر لول. ببصرى بتجارات للعرب ولكننا حضرنا إلى الشام léegi addi yu di ko wax ne ko boo gisee إذا له ma تجارة ñëw fii dama yor لنبلغ commerce بها jàmbur إلى bu may أقصى protéger اليمن di ko عند عدن. escorter war ko yóbbu ba Aden muy capitale du Yémen نعم ah góor gi ne ko أنتم خير من يجيز yéen day القوانين. ku leen tànn ngir ngeen escorter marchandise am dana yegg ndax yéen la ñu ko mës a xame تجيزون على العرب جميعا. ndax yéen yéen a mës a taxawu arab yi ci wàll googu ba seen alal di ñoŋ خبرني يا ابن ظالم. waaye góor gi ne ko góor gi nag ci njaboot yoon ci Yàlla Isa la bokk nee na ko أجل ci njaboot yoon ci Yàlla Muusa bokk nee na ko ndax jaar nga mag هل حدث بها من حدث؟ ah mu addi yu ne ko waaw mu ne ko waaw amul lu fa xew إن كنت تذكر حين كنا نجيز addi yu ne ko bu تجارة fekkee da nga ma bëgg a خليفة fàttali بنت خويلد li nga xam ne bi ma fi jaaree at yi weesu خليفة loola xewoon na fi ووكيلها kooku day وأمين mën naa la ci wax تجارتها dara ci mbirum xale boobu فأخذت ci film yële تتعقب weesu bu yoon ci Yàlla وتكف عن Muhammad amee fukki at السؤال ak ñaar gis ngeen ni ñëwoon na حتى ba إذا góor gi نام تحت xàmmee ko الشجرة أسفل loolu moo tax هذا addi yu di ko fàttali loolu ne ko ba ma أقسمت àndeek الميسرة غلام Muhammad ci benn خديجة gawar ak فقل Maysara mi Xadijatu إنه wóolu ما نام woon ci تحت alalam الشجرة قط mës إلا nga نبي. gis xale boobu mu ànd ak Maysara xale bi toog ci suufu garab gi nga ni نعم. kii day yonente la ndax ku mës a toog ci suufu garab gi yonente la góor gi ne ko wax nga dëgg wax nga لقد dëgg رأيت بين xale boobu ma ni woon كتفيه yonente la te moo di yoon ci Yàlla Muhammad خاتم النبوة damaa gisoon ci màggam yi ورأيت فيه xaatamu nubuwa أمارات tampon wu prophétie bi أعرفها معرفة اليقين. xam naa ko xam bu wér ci ما ne خب ذلك الفتى؟ yonente la woon waaye ana mu léegi ana xale boobu boobaak léegi war na mat ñaar fukki at ak lu teg wala خرج على fanweer الناس بالنبوة adiyu ne ko xale booba nag يا moom moo بشراي wooteeg yonent am na ñeen fukki at ak lu teg góor gi ne waay waay bég na kooku xam nga mooy kan هو أحمد kookoy الموعود. Ahmadul Maw'ud هكذا Ahmad biñ وقر doon في dig xeet قلبي yépp te mooy حين Muhammad رأيته. góor gi ne ko أجل noonu la nekke woon sama xol noonu laa ko gise woon ci sama xol التوراة والإنجيل noonu la ko téere yi wàcce woon إلا أنه بلسان عربي waaw adiyu مبين daal di ne ko nii ومعجزته الكبرى ñëw na moom يتحدى به شعراء Abu Dib العرب yonent bi jamono. وفصحاءهم ويخبر yàlla به jox ko alquran joo xam ni dafa mel ni ki téere bi ngeen gëm muy tawreet dafa mel ni ki téere bi njabootu Isa gëm muy linjiil يا di wax yoo بشراي xam ni lu yéeme la tey ليتني am كنت góor gi ne جلدا قادرا waay waay ak neexoon ma dëgër tey am لرحلت kattan إليه am في doole أيديكم. kon day dinaa gàddaay man mii fekk ji Muhammad alayhi salaatu wa salaam ca mag waaye nag comme que mënumaa dem kaay ma jox la benn ndénkaane أوصيك بوصيتي. dénkaane boobu jàpp ko moo di lii إلا أن فته. boo rombee fu ñuy naan Najran إذا فرغت من إنجاز تجارة الباسليوس boo paree ci li nga xamee ni Basilius moo la ko sant te mooy nga escorté njaayam mi boo rombee Najran di dem Makka am naa doom ci dëkk bu ñu naan Najran وهو borom عالم xam-xam la ci bokk ci diine ji ma gëm boo demee nee ko sa baay nee na toppatool mbiru Muhammad ba xam ko toppatool mbiru Muhammad mu doon sa soxla adiyu nee na ko ni nga ko waxee laa koy def gis ngeen kon foofu yi tamit Muhammad alayhi salaatu wasalaam kenn réeréew ko woon ci diine yu jiitu ya ñëpp xamoon nañ ko ndax ci réep waxoon nañ ko Zinira ngoog ak xaritam bi Fatima nee na ko waaye yow Nawaara cey yàlla waay waay yàlla moo bari kàttan mi dogal lépp ma la mëjee gis sa bët yi dañoo sëggoon tey jii sa leeru bët yaa ngoog lii day jar na sant yàlla waaye ana Xaalid ndax Xaalid mooy jëkkëru kii mu ne ko Xaalid dem na seeti Abu Talib Abu Talib Muhammad a nga foofa sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan Fatimatu daal di ne Muhammad a ko bari coono na war a ne ko kuy mën a muñ rek Sayyiduna Muhammad la gën a muñ gën a mën a muñ léegi nag mu ne ko waaw an sa jëkkër ji may dégg Zuwayb
mu ne ko Zuwayb bi day dégg naa ni mu nga ca njaay mag jënd ma waaye mu ne ko moom Nawaara yéen nu ngeen ñëwee dugg Makka Makka yéefar yi fi nekk soxor lool mu ne ko Makka gi nag ku fi nekk tey jullit da nga làqu ci benn giir gu bari doole wala ñu sàkkal la pexe Adiyu Utbata ibnu Rabia li muy nekk yéefar moo ni maa ko làq ndeysaan Fatimatu di nettali tamit ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi fii ak ñi ànd ak moom ci xol ak xalaat ci saa si rek Xaalid daal di dugg si Xaalid day kanamam gi wax dëgg yàlla bégul tey am na lu metti lool moom ak Adiyu dugg si nañu dafa mel ni dañ leen sotti ndoxum glace lu xew ku ñëw ci sa kër mel nii di nga ni ko bul ma tiital wax ma gaaw ni ko wolof yi di waxe ngeen seen kanam yi njàqare gu méttee métti daanaka moo ci feeñ bàyyi xam Nawaara ne leen yéen ñaar seen kanam yi njàqare gi lu xew Adiyu ne tey jii dañu gis Nawaara ne ko lu xew wax leen ñu bu dee daxala rasulullahi ala ammi lu tiit lu ñu ngeen wax raha Abu Talib yarmuqu min bayni ajfani ndeysaan Xaalid ne ko yonent bi day moo dem ci bàyyam bu ndaw boobu Abu Talib Abu Talib moo nekk ci lu mel ni ki sukuraat ndeysaan góor gaa ngi nekk li ne Abu Talib dajale doomam yëpp dajale waa ngir Bani Hashim yëpp ne leen maa ngi bëgg génn adduna waaye toppaleen Muhammad bu ngeen bëggee texe adduna ak alaxira loolu la Abu Talib rasulullahi wa qaal ya am bi mu waxee loolu Adiyu wax ne Abu Talib wax ju jëkk ji mu wax yonent bi ne ko bàyyi waay fa qaala ash-shaykh bàyyi waxal laa ilaha illa allah fama turidu ya ibna boo ko waxee rek man ma sobel góor gi ne ko doom loo bëgg an taqul góor gi ne ko doom loo bëgg yonent bi ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illa allah boo ko waxee li ci des ma yeggale ko sama digganteeg sama borom nga dem qaala Abu Talib ne ya ibna axi yow sama doom Muhammad qad alimtu annaka saadiq wallahi xam naa ni yow mii nit ku dëggu nga yonent nga waaye nag boo gisee ma ni du ma wax laa ilaha illa allah damay ragal ñu ne góor gi dafa saalit gis ngeen joomu arab ndeysaan Fatimatu moom it mu ngay wax naan cey góor googu waay moo baaxoon Nawaara ne ko xamoo sax mbaaxam moo jàpp Muhammad di ko aar di sonn ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko sàmm sopp ko lool kon nag bu Muhammad sañoon tey jii bàyyi bi nekk ci lislaam Xaalid daal di ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam tiim bàyyi mu nekk ci sukuraat te mooy Abu Talib ndax moom ak bàyyi ma bokk nekk waay bàyyi waxal laa ilaha illa allah ma sobee góor gi nekk wallahi ya ibna axi giñ naa ci yàlla lawla maxaafatu subbati bu dul woon teeg ragal ku ne góor gi daa dem ba sukuraat salit topp doomam jokkoon danaa ko wax moom la aji woy jane lawlal masabatu aw xazaaru masabatin lawlal malaamatu aw xazaaru masabatin la wajadtani bi daaka samhan mubina dul woon teeg ragal ku ma xas kon Muhammad dinaa wax ashhadu an laa ilaha illa allah fi wujuhi saadati Quraysh ndeysaan kilifa yëpp toog ci néegu Abu Talib nekk ci sukuraat Abu Talib ne leen bu dul woon teg dara danaa ko wax waaye bañ ñu ne góor ga salit na rek nee na Abu Talib ba ngay xool kanamu mbooloo ma yëpp yonent bi rongoñam yaa ngay tuuru ñoom ñëpp kenn mënul dara ci kanamu góor gi waaja dem adduna Muhammad naan ko qul laa ilaha illa allah waxal laa ilaha illa allah lii mooy lañu fa jëlee muy mettit ndeysaan seen kanam yëpp muuru an yalina ash-shaykh li rajaa ibn akhi gis ngeen Xaalid da ngay nettali nee na Abu Jahl nii tamit mu ngay xëccoog Muhammad baayam bu Muhammad ne Abu Talib waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah ma sobe la ca yàlla Abu Jahl naan ko bàyyi mut ala diini Abi Talib Abdul Mutalib bul dee mukk lu dul ci li nga fekkoon say maam Abu Talib Abdul Mutalib la nga fekkoon Hashim la nga fekkoon Abdu Manaaf te mooy jaamu xërëm nee na nag ci foofa ndeysaan Muhammad naan ko waxal ashhadu an laa ilaaha illallah Abu Jahlin naan ko deewal ci la nga fekkoon say maam ci saa si ndeysaan ci la góor gi ne lan laa war a def
lan laa war a ذهبت به ndeysaan yonent bi sëggaat ca kaw baayam boobu naan ko bàyyi ماذا فعل رسول la astaghfiranna lak dinaa la jéggalul sa borom boo waxee ashhadu an la ilaha illallah booba yonent bi rongoñ yaa ngay sotteeku moom la ñuy netti di ñoom ñëpp ànd ak njàqare أطرق والها حزينا addi yu nee na Muhammad jàq na keroog ndax bu sañoon bàyyam bi wax ashhadu an la ilaha illallah dem àjjana bu sañoon tey jii kii ko doon dimbale kii ko taxaw woon nga xam ne daj na lépp ci mettit moom Abu Talib ngir Muhammad kon bu sañoon tey jii mu wax lu baat boobu dem àjjana addi yu ne وقبل أن يرفع كفيه yaram wa diis بالضراعة والدعاء yonent bi naan ko bàyyi waxal فصد العرق منه bàyyi waxal rongoñ yaa ngay tuuru moom yonent bi وما استطاع أحد أن ينظر إلى نور وجهه ndeysaan addi yu nee na keroog yonent bi نزل عليه الوحي rongoñe daa mel ni la war guy ينهاه sotteeku عن الاستغفار bët ya لرجل taa مات mu ngay كافرا naan Abu Talib loo wax lu mu tuuti tuuti ci luy wane ni gëm nga yàlla gëm nga ni man yonent laa rek ma taxaw li ci des sa borom jéggal la ko قال soxna yi ne تعالى waaw lu ca xewat ما كان للنبي nee na ca والذين saasa آمنوا أن ndeysaan Abu Talib يستغفروا gëmm bëtam ya للمشركين ولو ndekete ruuga dem na كانوا yàlla wàcce laaya ca saasa ne من بعد ما daganul ci yow تبين Muhammad لهم ngay أنهم jéggalul yéefar أصحاب ngir muy dem ajjana te tuubul doonte sa mbokk la kon nag yàlla foofa leeral na mbir yi ne Abu Talib deewul ci njullit looloo tax borom xam-xam ba ne warajjahu mawtahu fil kufri wan niqami borom xam-xam yëpp ne nañu Abu Talib ci kéefar la dee jooy yangook ndax ndimbalul yonent bi génn na àdduna ndeysaan moom la ñëpp rusoon ba duñ ko def lu métti Faatumata ngi jooy ci Abu Talib mi génn àdduna ak fu yonent bi rongoñ ya tuuroo ngir baayam ni ko daan jàppale di ko dimbale dëgg yàlla ñu ci léegi nag am na leneen lu xewati ci saasi ñetti fan ñu jooy Abu Talib ci saasi am na lu xew ñëpp ñëw ne Faatumatu lu xew ماتت خديجة ah ñu ne leen Xadijatu soxna si yonent bi génn na àdduna ñu seet ba xam metti bi هول الفاجعة يفقد عمه أبا طالب ndeysaan na war a ne na ay lii lu mu mën a amee ki ñu doon jooy rongoñ yi feragul bërkaati démb ndimbalal yonent bi génn àdduna tey jii beneen ndimbalam génn سمعته àdduna يسمي عامه هذا muy عام الحزن ndeysaan Xadija soxnaam su mag si كيف استقبل di رسول ko الله dimbale woon di ko joxoon المصيبة alalam الأليمة؟ di ko tapp-tappal fu mu amee tiis daw làqu ci ginnaawam kon ñaari wéeru kaayam yépp génn nañu àdduna te ñetti fan a dox seen diggante وقد ذبلت ndeysaan ودب الوهن في ah جسدها ku nekkaa ngi wane sa metti ku nekkaa ngi naan Quraysh kontaan na ñi daan làq yonent bi génn nañu àdduna وراح ينظر في loo tax وجهه at mi ñu tudde ko aamal xusn ويلفه atum حزن njàqare شديد وقد ابيض وجهها ndeysaan soxna saa ngi nekk di naan yonent bi mu ngi xool kanamu Xadijatu bi muy laata génn àdduna nekk ci sukuraat yonent bi kanam gaa nga leer waaye Xadijatu yi tamit kanam gaa nga leer yonent bi خديجة nee na ci saa si Jibril daal di ñëw ونظرت bi إليه Xadijatu laata بعينين dee زائغتين laata génn àdduna Jibril ñëw وحاولت ne أن تبتسم yow Xadijatu sa borom a ngi lay nuyu فقال لها Xadijatu daal di ree أبشري muuñ ndeysaan فإن Fatimatu جبريل doomam mi ngi يقول taxaw ci سلاما kanamam di من jooy ربك. Xadijatu daal di ne la ilaha illallah فغشيتها ndeysaan yonent bi ne ko سكينة yaa doon jigéen ju baax ورضا yaa tey ci àdduna nara tey ci قد àllaaxira همرت الدموع من ndeysaan عيني Xadijatu رسول ngi الله nekk ci sukuraat su méttee métti di laaj ay doomam وانتمت فاطمة naan ana على Zeynab صدر ndax moo أمها ko jur تبكي ana Umu Kulsum ana Fatima أمي mu ngay laaj ndeysaan لا ku ne إله إلا الله Fatimata ngay jooy ndeysaan moom la soxna si di netti naan yaay booy Fatimatu mi nga xam ne Xadijatu ko jur te yaay jaa ngi waaj a dem wuy ji boromam فضجت ñu ne زينب ndeysaan وأم كلثوم ñëpp nga fa woon keroog am na nag ko Xadijatu doon laaj te doomam la mooy Roqayatu booba Roqayatoo nga ànd ak Ousmane ndeysaan dem ca Abasa yonent bi alayhi salaatu salaam a ngi tiim Xadijatu muy waaj a génn àdduna لا تدري nee na bët yaa ngay sotteeku rongoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan di seetaat soxnaam su baax soosu العين تدمع ah bi ko ñëpp gisee rongoñam di tuur yonent bi ne leen dëgg la sama rongoñ a ngi tuuru ndax Xadija jar na ko waaye nag sama xol ma nga ca yàlla ba tey كم كانت yéen kër gi عزيزة علي
ñëpp a ngay jooy صدقته لما نوارا كذبه نه. الناس waay waay tuuba وبذلت له laha مالها لما بخل xadijatoo ko الناس texe moom mi nga xam ni nii la ko yonent bi taxawe ونصرته لما عزمت ndeysaan Fatimatu naan xadijatu ku mës di fàttaliku àllaaxira la أكلت ورقة kon شجر tey jii bu demee àllaaxira wuy ji na boromam waaye yóbbaale na ngërëmal sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam طوبى له ndeysaan nee na tuuba كانت لا laha تنفك عن ذكر الله jigéen ju baax a ngoog joo xam ni texe na Fatimatu ne man xaw ma kan waaye yonent bi وقد dana metti اختفت الطاهرة من ndeysaan حياتي kii rek moo doon dimbalam muy Xadija وخلعته منها moo ko daan dimbale كان Abu Talib daan ko dimbale ci ndeyjoor ci ويكون aar ko صامتا. waaye itam Xadijatu di ko defal ci cofeel لا يجد من يواسيه ñoom ñëpp ñu naan yërmande أو yàlla يشكو إليه jege na ku daan def lu rafet kon nag yàlla na yàlla yërëm Xadija لقد فقد الحماية بفقدان أبي طالب ndeysaan na waaraangoog وفقد na الرعاية xaw ma ku والحنان ñàkkul waaye yonent bi ñàkk na Abu Talib ñàkk Xadijatu ci ñetti fan إن رحمة الله قريب من yàlla day المحسنين yërmandeem jege na ngeen kër gi ñoom ñëpp ñu ngi jooy seen xarit seen soxna si yonent lii wax dëgg yàlla اسمع يا daw أبا na الحكم yaram إياك وما تريد أن تفعل الآن léegi nag الذي يحلف به أبو لو جهل فعلت ذلك أبو قبل سفيان أن تجهز عمتي خديجة وتدفن ñu ngi taxaw لأدفننك قبلها ndeysaan Abu Jahlin ne góor gu baax kii dafa ñëw yëfar la waaye wax na wax ju baax nee na Abu Jahlin pexe yi ngeen doon tëral bay bëgg a rey Muhammad dimbale leen ci nag denc pexe yu bon yi لا ريب أنه ndax Abu ينزل Jahlin برجم النبي متى خرج في moom جهة dafa ni Muhammad léegi la ñuy suuli Xadija buñ ko suulee bay ñibbisi nañu rey Muhammad xool leen أشد ci ما saas تألم النبي koo xam ni yéen a bokk بفقد عمي أبي bokk طالب réew mi أجل mu dem di yóbbu jabaram armeel ya أقدم أبو nga ni جهل bu على dellusee ميت ñu rey ko jigéen ñi ne ولكن ñii ñoo من ko bon يتبع الآن بني di عبد fexeel yonent المطلب yàlla وبني Muhammad هاشم ci ما من njàqar رجل بقادر nga على xam ni ذلك dañu ne bu غير yóbboo جبريل. soxnaam ba ñëw armeel ya ñu dogale ko ci yoon yu rey ko waay waay ñii ñoo ko bon قد رأيت أم ndeysaan ci جميل saa si ñu fàttaliku ne bu Abu Talib doon dund dana taxaw taxawaay bu rafet ba lii du am waaye na war a ne yal na yàlla rëbb Abu إذن Jahlin فأبو لهب yal na واحد yàlla من alak الأنبياء. Abu Jahlin ak jabaram Ummu Jamil mi fexeel yonent bi léegi na war a ci saa si mu am li nga xamee ni réflexe la أمكن إثارة غضبه nee na jigéen ñëpp استغلال طيشه dem nañu وإني mbokk لأعلم yaag الناس yëpp di jaale ji فانتظري ngir mbirum Xadijatu mu faatu kon nag dafa mel ni ki léegi Abu Jahlin rekk nekk këram Abu Lahab ngeen baal ma Abu Lahab مولاي nee na maa ngay dem gis nga nawaara ci saa si ñëw na fekk si Abu Lahab فتاة الساحرة ndax dañu tëral pexe pour rey yonent Yàlla Muhammad nawaara ما tëral زلت pexe moom مستأجرة ليهودية bi mu dugg see مقدمة. Abu Lahab ne na ko yow jinne ji yow seytaane rajim bi doo koy wut si mu ne ko انهض لحفظ sama قومي kilifa nga ولمجد آبائك sama kilifa nga فأنت اليوم لها waaye nag وليس لها سواك ba mu bëggee tuumaal naan njabarkat laa ما woon شئت تتكلمي tey du démb te démb du tey وما يراد به ah Abu Lahab ne ko loo fi wut si mu ne الذي كان يحميه kaay ma xamal la tuuti ولقد رأيت أبا Abu الحكم Talib faatu na barkaati يحشد démb عبيده ليرجموا بين démb ci خديجة. tegu tey jii Xadijatu faatu ngeen di fexeel yonent bi ما ردهم إلا xanaa xamuloo ni اجتماع Muhammad desewul kenn ku dul yow fii Abu Lahab واليوم ndax yéen ñaar seen لا يخلق yéen a أبا bokk طالب غيره kon defe naa ni lu mën a xew وأنت قريشا fu عن Abu مثله. Talib doon وإلا taxaw استهانوا yaa fa بكم war a جميعا. taxaw آه. kooku wax dëgg yàlla sa yaram war na cee daw yow Abu Lahab لا يوجد غيرك ينصحني ah يا Abu أبا Lahab السوء. ne ko yaa ko sob يهرب عن وجهي keneen ñëwu fi di ma wax loolu yaa ma koy wax waaye nag li na war a wax rek wax na ko gis nga loolu nag mooy daw yaramu Abu Lahab ما هذا الذي في ضبط gaañaa ngay fexe ni ñuy reyee yoon Yàlla Muhammad bu ñu demee suuli soxnaam ba mu ñëw محمدا ah Abu Lahab nag li ko na war a wax dugg na xolam وهو حي nee na yéen a ko bon أخطأت يا أبا الهب xam ngeen ni Abu Talib fa mu daan taxaw lay taxaw danaa aar Muhammad ba tëdd ci suuf ما فارقت دين عبد المطلب ah ولكن lu ci mënta am أخي أن يضام fa ma jàppoon jàpp naa ko yéefar laa maa nga woon ca dem waaye nag Muhammad mi وإلا man rek la رفعت fi عن des صغرتي kenn du ko fi def lu وصحت ñaaw صيحة kenn du ko fi def lu يسمعها ñaaw أهل ndax sama مكة sama جميعا doomu mbokk la فاستجاب قومي حتى نتفانى وإياكم te tamit samay nit a ngi nii lu ngeen nar a def Muhammad danaa ñëw dal seen kaw أقضي عما أردت ah اليوم gaañu doon tëral pexe nee nañu صرفوا ah wax nga dëgg ñu ne kon nag yéen ñi ñu jëloon pour ngeen rey Muhammad a baax dem leen seen yoon léegi nag ñoom it dañuy def contre offensive maanaam bëgg soppi xelum Abu Lahab
ndax Abu Lahab nit ku naïf la nit la koo xam ni foo ko fekk mën ngaa soppi xel léegi ñu ne ko yow Abu Lahab def nga lu baax ci di aar sa mbokk Abu Lahab ne leen waxuma def lu baax waaye tey lay naan Muhammad lu la neex waxal lu la yàlla sant def ko lu yàlla wax ko muy alquran muy lu mu mënta doon bi muy dem Abu Jahli na ngoog ki féete ndeyjoor ne ko waaw comme que da ngay aar Muhammad kay ma wax la dara mënoo ko laaj suñu baay bii faatu barki démb di Abu Talib te dee te bokkul ak moom diine laaj ko waaye fan la jëm ndax àjjana la jëm wala safara la jëm Abu Lahab mu dof mi nee na maa ngay dem léegi sax laaju ko moom Muhammad gaañaa ngay ree xam nañ ne bu ko laajee Muhammad tontu la du neex loola nag mooy doon seen pexe bopp gaañu ne ko yow kat Abu Jahli borom xel Abu Lahab fexe nga ba wax loo ko njaaxum mu ngay dem ndeysaan ñu ngi koy ñaawal ñu naan kii mooy bëgg a remplacer Abu Talib al-Hashimiyul jadid ñu rek ci saa si nag Abu Lahab dem na gisi Muhammad dellu si Abu Sufyan ne ko waaye ndax laaj nga Muhammad suñu bàyyi Abu Talib mii faatu fu mu jëm mu ne laaj naa ko Muhammad Abu Jahlin ne ko waaw lu mu la tontu àjjana la jëm wala sax ayna mudxalu Abi Talib mu ne leen dama ñëw ni Muhammad ne ko waaw ndax Abu Talib mi faatu àjjana la jëm wala safara Muhammad ne ma man maata ala jahiliyatihi fa huwa fi nnaar ne na ko dama ko laaj mu ne ma ku dee daal ci weddi yàlla safara nga jëm gaañee ne ko gis nga piège Abu Jahlin réussir ñu ne ko waaw kon nag yow xam nga ni kii jarul aar jarul taxaw di ko aar bàyyam ci boppam mu ne bu dee safara la jëm yow nag tey nga ni yow yaa koy aar waaw noo def ma ni ko man kat Muhammad aaratuma la gis ngeen gaañi ni ñu fexee ba génne Abu Lahab ca la mu naroon a taxaw yonent bi taxawaayu Abu Talib léegi ñu dem ca mbooloo julit ña Khalid ibn Saïd a ngoog يا ليتنا ما عدنا من الحبشة ndeysaan jabar ji ماذا نحن نمسي ونصبح على ne ko bu ñu الهم yëgoon day ñun du ñu jógee sax Éthiopie ndax am nañu dem Éthiopie dellu si am nañu fa dem toog fa ba gàddaayu Madina am ñu doxee foofu dem Madinatul Munawwara ñu ne ko waaw léegi lu xew أقبلت باكيا ndeysaan Khalid daal di ne suñu njàqare yi yëpp moo di lu dal Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ngay nettali jabaram ne na ko billahi yéefari Màkka ñoo soxor dañu dogale Muhammad jël suuf di ko sotti di ko xëpp ban di ko sotti lépp lu ñu daj ndeysaan doom ji Fatima moo ñëw dox diggante yonent bi ak yéefari Màkka yi koy sotti suuf di ko sànni xeer naan leen ndax da ngeen di sonnal sama baay yonent bi naan Fatimatu bul jooy bàyyi leen ñu def la ñuy def إحدى بناته تنفض عنه وهي تبكي وتقول ndeysaan mi ngi nettali moom Khalid coono bi yonent bi daj bi mu jógee فيقول لها bërëb di dem bërëb ci biir هوني Makka عليك ñu koy sonnal Fatimatu taxaw di aar ya baay ba lépp lu ñu war a sànni baay bi mu dal ci kawam di jooy rek naan leen ndax sama baay di seen mbokk li di ngeen ko def léegi nag Saarata mi nga xamee ni moom moo amoon gàcce ci kër Adi ba tey bàyyiwul ndax dem na ca rakku Adi yu muy Shaddaad naan ko هل أنت بمكانه عند قومك yow حتى تكون بمكانه عندي؟ لا تيأسي مني da ngaa jàpp ni fi ma teg sa mag laa la teg كسبها مني Shaddaad daal di de ko ni nag lu ci mën a am rek Adi yu gañe na ma ci yoon mu njëkk bi toroxal na ma ci sa kanam waaye yaakaar naa ni nag round bii di ñëw bu moytandikuwul danaa ko gañe kon nag amal confiance ci man rek lépp loo bëgg rek wax ma كيف؟ مري ما تريدين ah nee na ko loo ma digal ma كل def شيء ثمن xam nga jigéen bu rafetee nga bëgg ko te bëggu la mën na laa dugal ci ay girawaal yi tax waa ji moom ndaw si rek la bëgg mu ne ko loo ma wax ma def برأس عدي mu ne ko li ma bëgg nga indil ma bopp Adi yu bu ñu dagg fii bopp sa mag ndax ndaw si am na lu muy fayu يا أم ci عبد Adi الله يا أم عبد الله ah يا أم عبد loola الله nag mooy xalaat bi nga xamee ni moom la Saara am ak هيا Shaddaad عنتس
léegi nag Khalid ibn Saïd ñëw na ci këram فتصنعين مرقا بلبنها jabaram a ngoog ndax arab bu amee jabar da koy wooyee naan ko yaayu nangam maanaam am nañu doom bu ñu naan Abdullah ñu koy wooyee Ummu Abdullah ne ko béye ngi nii فيما اهتمامك xam naa ni اليوم kii ودفعك العنزة bokk Moustapha Gueye la war a doon béye ngi nii nañ ko rey togg ko ñeex mi nag ne bari loolu nag laa la sant نفر من أصحابنا معه أحسن وإن زنيرة léegi nag تساعدني متى mu ne ko boo gisee ma ni la na ñeex mi bari dama woo juróom-benni ngéyeen yoo xam ne dañu war a fekke si nag lekk gi kon nag loolu mooy mbirum Khalid ak soxnaam soxna si nag ne ko ana Zinira mu ne ko Zinira te mooy Nawaara mu nga ca Kaaba ga di wër waaye nag dafa nar a jël bataaxal yónnee ko jëkkëram ndax ko am jëkkër mu sori war nga koy nekk di say mbir ak say xabaar loola nag moo tax Khalid jógee këram gannaaw ba mu fa joxe ay ndigal ñëw nag ci mbokki lislaam léegi nag ñu ngi laajte am na xabaar bu xew moo di Adi yu mi nga xam ni moo tuub te waa Quraysh di ko fexeel ay fan a ngi nii gisuñu ko ñu koy laajte ana Adi yu Khalid moom lay laaj te nag bokkoon na ci juróom-benn yi ñu invité woon ngir mu ñëw Adi yu dellu siwaat na këram moom Khalid di laaj ana Adi yu ñu ne ko gisuñu ko ñu ne Makka gi yëpp wër nañ ko fi gisuñu Adi ah léegi nag Saddaat mi ñu ne woon demal rey Adi yu dagg bopp ba indi ñëw na ci Saara ne ko bopp Adi yoo ngi nii ci buur mbuus mi إن عاديا عندي ah Saara ne ko Adi yu mi ngay naan dagg nga bopp bi mu ngi ci sama néeg waaja daw kërëng kërëng kon xam nga ni psychologiquement wane na ni moom reyul dara ndax ku rey nit ba ni bopp baa ngi ci sa saak buñ la nee mu ngi ci biir dootoo daw di seeti ndax dagg nga bopp bi foofu nag la ko ndaw si naxe won ko ni yow caaxaankat nga da nga bëgg ci man dara rek bëgg maa nax ndaw si ne ko du yaa ni rey nga Adi lu tax ngay daw di ko seet ci biir néeg bi dekate waa ji daawut mbuusam rek def ci benn butéel ba mu xaw a tolloog bopp ngir mu nax ndaw si am ci moom ci li mu bëgg bu sottee ndaw si gisee mbuus mi bu ci dara amul yi tamit fekk na moom la mu soxla woon am na ndaw si ne ko yaa ko mën a wax la ci gannaaw dëgg اخرج ne na ko ca biti اخرج وإلا جمعت عبيدي فقذفوا ca biti bala may woo sama dakk yeeg sama jaam yi ñu duma la ne na ko laa taxit wala taud bul diggee ci bul fi dellu si ah waa ji naan ko déet may ma rek ba beneen yoon ndax moom dafa bëgg ndaw si bëgg amee wuñ ولا تعد ndaw si ne ko ca biti bul ma dig bul fi dellu seeti yow mënoo rey sax picc waxatuma laa Adi mi ma ni rey ko ndax Nawaara moom xam ngeen ni noonu Adi la ci jamono bi وستعرفين قدري Saddaat ne ko wallaay di nga xam man maay kan li ma la wax danaa ko def Khalid ngoog ñoom ñëpp jaaxle gi ñu am mooy Adi yu anamu ndax waa Quraysh dañ ko bëggoon a rey kon nag dañ koy seet ba gis ko أنا شداد بن léegi Khalid ñëw na ci kër Adi yu di laaj Adi yu ndax doomi bàyyam boobu ñu naan Saddaat la fi fekk ماذا في ذلك؟ ah Saddaat ما تستأذن bi mu ñëwee إنما يستأذن moom ndekete على jiitu ne ci kër Adi yu kër jiitu na Khalid ci këram Khalid dugg si fekk fi gan ne ko yow lu tax néguloo bañ na la entré nga dugg nga ñëw dugg ci biir néegu jàmm حتى الأطفال mu ne ko man kat fi may demander permission ak audience kër buur rek waaye fii kat du kër أنه buur يستأذن Khalid إلا ne ko على suñu lislaam moo ñu sant kuy dugg ci kër jàmbur ngay jigéen di xale war ngaa yëglu ba ñu xam yaay kan wala ñu jox la permission وأخبرت أنه صديقك ويلازمك ah Saddaat ne ko boo gisee ma ñëw fii dama dégg ñu ne وأين Adi yu sama mag yow yaay xaritam قد يعود في ci lay ci yow lay nekk fii daal mooy place am Saddaat moom dafa bëgg a rey Adi إلى مكان بعيد mu ne ko anamu رحل بنوار إلى دبي loolu tax Khalid dal ne ko ni والنوار Adi yu day زنير yaakaar nañu ne dem na te itam soxnay rakkam muy ki nga xamee ni نعم ولكن عاديا moo di كان عندك Zinira moom it wàcc na ba dem Éthiopie ولكنه وجد صحبا أعدوا رحالهم للسفر Khalid وظن أن سفينة حاضرة dal di ne ko ni ñu nit yaakaar nañu ne Adi yu عجل الرحلة dem na moom it Éthiopie ndax Khalid bëggul wax doomu bàyyu Adi yu fan la Adi yu nekk ndax moom xamu ko ne ko daal dégg nañu ne Adi yu dem na Éthiopie انتظر فعندنا طعام طيب ah Khalid ne ko toogal reer toogal fekke li ñu war a lekk
Saddaat ne ko soxlawu ma dem من na كان yoonam يرى عديا waaye ba tey julit ñaa ngi في wër Adi ملاعبه وملاهيه لا يصدق أنه كان يهتدي يوما. قد علمتني كثيرا يا أخي وصبرت Adi ci على boppam ñu ngi koy wër ca Makka waaye nag mu ngi fii nga xam ni ci Éthiopie la nekk. الله يهدي إليه من ينيب Adi ci boppam nag mooy waxtaan ak ndeysaan kenn ci saxaaba yi naan yàlla defal na ma yërmande ba ma am lu ma fekke loo xam ni bu ma ko fekkewul woon bi في مكة moo di lan moom lay netti كانت بالنسبة لي حافظة nee na dafa am benn bés may seet sama rak ji ñu naan على Zuwayb ca Makka التفكير وإمعان النظر waaye gis naa fa وما أطول ما أمعك benn mbir mu النظر يا yéeme عدي. kii ne كنت ko أبحث عن mbir mi nga gis mu yéeme في شعاب مكة mbirum lan la وطرقاتها mu ne ko kaay mën na ti la loo xam ne na nga ko dégg bu baax خوفا عليه من dafa am فتح benn قريش. waay bu dëkk ci giir Bani وأنا Xifaar ذاك giir Bani عاصرت Xifaar قصة ay wuyu la ñu woon yoo xam ne كان dañ daan لها dogale nit أعمق ñi الأثر في نفسي ca àll ba ca mbedd وما ma di leen تلك rey القصة؟ ku mës a jënd قصة marchandise فتى غفار génn ak moom Màkka di dem benn réew giir Bani Xifaar ñoo lay dogale wala boo jógee benn dëkk di ñëw Màkka إن dañ lay له dogale نفسا متمردة على léegi الله nag Adi yu di nettali giir googu nee na am na ci benn waay bu ñuy tuddee Abazar ndax Abazar al-Xifaari yi mu ngi dëkk giir Xifaar mu ne benn bés ci ñooñu nga xamee ne ay bandi li ñu woon dañ daan dogale am ci benn waay bu ñu naan أعلن Abazar أبو ذر ñëw إسلامه Makka في الأيام الأولى fekk للدعوة. yonent bi di waaraate mu tuub góor gi ne ko man xam naa Abu Zar ci juróom ñi njëkk tuub wala juróom benn yi ci la bokk يهمس بالدعوة همسة. mës naa ñëw ne Muhammad wayal ma Muhammad da ko ñun li ñu yor du way alquran la Muhammad jàng ci moom alquran mu tuub waaye li ci addu yu di netti li dafa am lu ci yéeme addu yu nee na bi Abu Zar ñëwee tuub ci yonent bi dafa ni ko yow fan nga dëkk mu ne ko maa ngi dëkk ci giir Xifaar yonent bi reetaan جعل أبو ذر يصغي reetaan bu bëñ yi feeñ ولم يمض غير وقت Abu Zarin daal di jaaxle rek حتى هتف أبو ذر أشهد أن لا إله إلا الله Abu Zar وأن محمدا booba fekk tuub na ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nangu lislaam xam nga ku daan dogale ay nit ci mbedd ba ci yàgg nga ñëw tuub أنت يا أخ العرب bi mu tuubee أجاب أبو ذر yonent bi ne ko foo jóge mu ne ci giir Xifaar yonent bi reetaan تعلقت reegu ابتسامة soree sore واسعة على فم النبي yonent bi xam na ni كسى وجهه بالدهشة kii والعجب yàllaa ko baaxal ku daan dogale nit ba mujj nga tuub وهو يعرف benn سر bés العجب Abu Zarin والدهشة al-Ghafari yi daal dina على yonent وجه bi النبي. lii ma jàng ci alquran dëgg a tuub bàyyi ma dem nettali ko هو ci رجل من biir الغفار kër yéefar ya ñu rey ma mbaa ñu bàyyi ma dund loolu rek a fi am ndax alquran kenn du ko wax ci biti man danaa ko wax وماذا عن غفار؟ waa ji daal di ne ko nii غفار هذه قبيلة لا يدرك لها شأن yonent في bi def قطع ci الطريق kooku nga xamee ni moo وهي dëkk Xifaar مضرب ak kan المثل mooy في السطر waa Xifaar كنت أحسب أن قبيلة ظالم هي waa ji di kaf ak Adi ne ko يعلو عليه مثل. Xifaar boobu ñu naan ay dogalekat lañu yow giir gi nga bokk ñoo dàq dogale nit ñi لمن ci ay namu يسلمه seen alal الليل إلى واحد من أبناء Adi yu ne ko nag xaw ma ñun dinañu dogale ay nit ba ñu nekkee ceddo waaye ñooñoo ñu raw góor gi ne ko nag damay kaf rek waaye أراد nettali أبو ذر أن يصيح صيحة مدوية في léegi nag مكة li قبل Adi yu أن di يعود. nettali moom la ñuy wax ولكن moo di الرسول ne كان يؤثر الهمس bi Abu Zarin al-Ghafari yi tuubee يا dafa ne yonent bi may ma dem عندما yuuxu ci سأل رسول diggi الله yéefar ya ne بما leen yàlla تقول kenn يا la رسول jàng fa alquran ku ko dégg baax na ku ko déggul su ma yoon nekk ci waaye man danaa ko wax te dee حتى يبلغ yonent bi ne ko tee nga muñ mu ne ko bàyyi ma rek ma dem loolu tax awalu sayxatin fi lislaam لا أرجع yuuxu xaacu ne ashhadu an la ilaha illallah ci digg yéefar yi kooku Abu Zarin al-Ghafari yi moo ko jëkk a def yonent bi ne ko ah doy na waar Abu Zarin daal di dem ذهب إلى المسجد fekk mbooloo ونادى ma di بأعلى waxtaan صوته mu ñëw jàng fa أشهد أن لا alquran إله إلا الله ñu jàpp وأن Abu Zarin محمدا رسول الله dóor ko ba mu nox وهو الغريب عن مكة ليس له فيها Abbas حسب ibnu ولا Abdul نسب Muttalib ولا حمى. booba tuubagul moo ñëw fekk ñuy dóor Abu Zarin mu laajte lu mu doon ñu ne ko kii day dafa di jullit ñëw jàng alquran ci suñu biir ñun kilifay Xuraysin ñu duma ko ba mu bëgg a dee أحاطت به Abbas na leen def قريش ngeen njaaxum وضربوا kii doxandéem la ci réew mi وصرعوه ndax ku nekkoon doxandéem ca Makka luñ la fa def ما لم perte يكن nga يغيب عن boo fa dee kenn du la dimbale boo fa sonnee kenn du la أي dimbale نفس Abbas na صمة leen def ngeen njaaxum زاهدة gis ngeen kii متفانية. mi ngi bokk ci giir Xifaar متمردة جياشة ñi nga xamee ni ñoo tudd giir Xifaar xamu leen ni ñoo di wéyu yu mag yi nekk ci àll ba di dogale kon kii ku ko duma wóor na la ni marchandise dootul génn Makka di dem réew waaye marchandise dootul dugg Makka
احترام النبوي العباسي gaa عن ñëpp النبي daal di tiit ولم loolu nag يستطع أن moo reelu ينطق moo بين taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam بقوله لهم reewoon يا معشر reewam yu metti yee keroog ba Aba Zarin tuubee وغفار ndax على طريق xam na ni خوافل dana wax li yàlla santaane te bu waxee lu yàlla santaane yéefar yi danañ ko duma te bu ko yéefar yi duma indil seen bopp musiba الآن أدركت مغزى góor gi nekk حكايتك léegi nag maa وعمق ngi xam أثرها في نفسك. maa ngi doog a xam lu tax yonent bi keroog ba Aba Zarin tuubee mu ne ko ci ban giir nga bokk mu ne ko ci giir Xifaar yonent bi ree ba daanu ci suuf xam ni giir gii dinañu liggéey ci lislaam lu rëy ndax ñoom bu ñu xasee ba nekk jullit الخروج من yéefar yi خوافل الصف sonnal jullit ñi ci biir réew mi والسير ay في commerçant lañu خوافل المؤمنين. te ku bëgg a jaay ak jënd booy dem bitim réew kala fay dogale booye boo may ko jàmm kon nag giir Bani Xifaar boobu bokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda